ñaareelu pàcc bi également dinañ dalal Ndeye Dramé itam ay doomam dañoo des ci bateau le Joola borom këram bokkoon ci xeex bi ndem si yàlla Idrissa Diallo nekkoon maire ab Dalifort moom it génn na àddina waaye Ndeye ma ngay wéyal xeex ba naka noonu bébé Joola dina wax ak itam ku ñu naan Ousseynou Djiba fële ca diwaanu Ziguinchor moom it duggoon na ci bateau bi yàlla dogal mu génn ca ak bakkanam léegi xibaar yi dañu koy tàmbali ak Cheikh Tidiane Diaw. aywa bis ni tey la woon yem ma woon ak alxamis ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru sàttumbar atum 2002 ñaar fukki at gannaaw ba Sénégal di fàttaliku suux ak bateau le Joola Cheikh Tidiane. voilà tey la am ñaar fukki at Fatou Dieng dañuy dem ca Ziguinchor nag ca port ba fekk fa Lamine Ba mi nga xamante ni moom moo ñu fa teewal foofu ñuy amee cérémonie officielle ba mu ñuy wax rek naka la ñuy waajale xew ma foofu ca Ziguinchor. maa ngi lay fay di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk jamono ji ci plateau bi dangeen ko fàttalikoo li nga xam nag moo di lii di ñaari fukki at yi nga xam ne nag suuxu bateau le Joola ñoo ngi koy fàttaliku tey ca Ziguinchor nañ koy amalee at bu ne jërëñ gis sama ginnaaw donc ñu ngi ci kanamu buntu port bu Ziguinchor nga xam ne cérémonie commémorative bi fa la war a amee ñu fi xaari nag li nga xam nag moo di kilifa yi war a tukkee ci nguur gi mooy ministre des forces armées war ci ànd ak ay ministres yi nga xam ne ñoo ngi fekk baax ci région mel ni Doudou Ka ak ki nga xam nag moo di Victorine Ndeye li nga xam ne mën nañ ko jàpp ci wàllu programme bi nag amul soppeeku bu bari bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci ndaxte li nga xam ne moom mooy am mooy ki nga xam ne moo di Maître Sidiki Kaba nga xam ne moom mooy jiite délégation gouvernementale bi bu wàcc ci aéroport dafay fa nga xam ne day dem fa nga xam ne moo di sëg ya Kantène teg fa ay fleur ñëw fi nga xam ne moo di port bu Ziguinchor jiite fi li nga xam nag moo di loolu di cérémonie commémorative bi dina fi jël kàddu mu ngi mel ni kii di maire bu Ziguinchor ak pupille de la nation ba nga xam ba ki nga xam nag moo di président association nationale des familles des victimes du Joola li nga xam ne mën nañ ko tënk nag ci wàllu jafe-jafe yooyu ci wàllub jokkoo waaye je pense que l'essentiel dégg ngeen ko nañuy waajale 20e anniversaire naufrage Joola bi foofu ca Ziguinchor ca port ba ak programme bi na muy amee loolu yëpp dégg ngeen ci Lamine Ba dinañu jokkowaat ak moom ci suñuy édition yi ci journée bi Fatidia. jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw pour ñu wax ci leneen muy Aminata Touré mi ne daal dina yóbbu ab démission am maanaam génn ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar tey jii caltine ci lay doon. tey jii la ko yamal fële ci assemblée nationale moom Aminata Touré nag jëlay gëtam jëmale ko ci présidentielle 2024 moom mi fi nekkoon tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi di ñaan rek njiitu réew mi mu bañ a xalaat benn yoon lu jëm ci 3e mandat ñu teewlu ci Habib Faye ak Aliou Ndiagne. gannaaw bañ ko falulee njiitum assemblée nationale moom Aminata Touré tey mu génn wax ay dëggam kii di njiitum réew mi Macky Sall la leen di boole bokk na ci 3e mandat gi mu ne dañ ko fi aye. te ku ci am fula la wan kenn du ma toog maanaam ba dernier moment nga naan indil sa këyit loolu amul li am mooy dañoo discuter li ñu waroon a discuter ñu am un accord ferme sur la présidence de l'Assemblée nationale. C'est un 3e mandat impossible juridiquement et impossible moralement. Le 3e mandat est derrière nous définitivement. ca pencum ndawum réew ma mu ne fa lay des tekkiwul benn yoon ndombal tànkam waaye dana démissionné ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. damay des à l'Assemblée nationale pour défendre les intérêts exclusifs du peuple sénégalais. am duma député diw wala duma député diw déedéet loolu boo koy wax sax wàññi fonction député boo xasee ba dugg Assemblée nationale on est député du peuple. te comme mbirum 3e mandat bi dafa mel ni dafa doon li gën a soxal ki nga xam ne mooy jiite foog ma jël suma indépendance bu ko defee de demain dinaa bind président de l'Assemblée nationale ne ko je veux être député non inscrit. Mimi Touré ne noppi na ngir ñonganteeg faluk njiitum réew atum 2024. J'y pense encore plus intensément à 2024.
Aminata Touré nëbbut benn yoon la muy bëgg rawatina it mbébétam ci wàllum politique janoog way taskat xibaar yi waaye wax ak ña nga xamante it ay détracteur am lañ ña fas yéene xajamal liggéeyam mu leen di woo rek ngir ñu gën a nekk ay responsable. Président Macky Sall dafa war a aussi respecter 4 ans. Habib Faye détracteur yooyu ngay wax sax nemmeeku nañ ci soxna APR ya nekk fële ca Kaolack ñoom daal nee nañu moom soxna Aminata Touré dinañu ko baare yoon bi maanaam foofu ca Kaolack di base politique am ndaxte ab bureau de vote sax mënu ko fa gagné démb la ñu doon def meeting ginnaaw déclaration Aminata Touré dañ ci teewlu kenn ci ñoom di wuyoo Njuge Mbay ki tataan ay kàddoom di Fally Gueye. jigéeni Kaolack dañu déclaré Mimi Touré persona non grata loolu mooy lan Kaolack dootu fi dugg mayetuñ ko fi mu dugg fi dinañu taxaw buntu P12 Bongré dinañu taxaw route de Gossas ndax fa lay jaar bu rëccee ba jaar Tamba fekk ñu ko woon mu rëcc jaar Ziguinchor dinañu fekk ñu taxaw ci poste Kër Ayib kon nag xam ne Kaolack dootu fi dugg c'est fini kooku bu fi foo tey ne day jóg jàkkaarloog le président Macky Sall ñun Saloum duñ ko seetaan lan moo tax duñ ko seetaan fii la dëkk te moom ba mu waree jóg ne bàyyi naa du tey te nag ñoo nekkoon ma je suis secrétaire élu au conseil économique social et environnemental xam lu bari war a wax lu bari waaye jotagut bés bu jotee ku jàkkaarloog président ñu jiital Pape Demba Bitèye jiital Mariama Sarr ci wet bi jóg nag jàkkaarloog yow wan la ni la du noonu nii la kenn du ko affaiblir ndax président am na yow nga xam ne buñ ko jaaree tey ñu xam ne kenn du ko néewal doole bien qu'elle est entourée des gens comme Pape Demba Bitèye des femmes comme Mariama Sarr des leaders comme la Benno Bokk Yaakaar de Kaolack les femmes de Kaolack kon buñ ca àggee ngeen xam ne am ngeen ay jigéen bii dañ koy wax ne ko bum tiit bum ragal nous allons vers des élections très difficiles xëy na laay wax mais buñ ca yeggee mu xam ne Pape Demba ngi Kaolack buñ ca yeggee mu xam ne Mariama Sarr ngi Kaolack buñ ca yeggee mu xam ne ces femmes là qui sont derrière cette table là ñu ngi fi. ñu wax ci politique ba léegi ak janoog taskatu xibaar yi nga xamee ne tey ji conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi dinañu ko amal tey ci suba lay doon su midi jotee lay am conférence de presse boobu rek certainement ñu àddu ci développement actualité politique bi fii ci Sénégal ci ngoon su 16h jotee tamit lancement concertation ci dund gu cher gi dina am fële ca palais présidentiel ñi nga xamee ni ñoo ŋànk loolu bokk na ci association consumériste yi consommateurs yi ñoom ñëpp dinañu fa daje comme ni ko njiitu réew mi xamale woon ca bu mu doon janook réew mi ci ab discours à la nation bi nga xamee ni moom la fi mujjee amal soxna Fati. jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw xibaar yi buur na léegi ñu dem fekk ci Cheikh Diop ci yéenekaay yi ak lanu xëyee.